loolu yépp nag yaatu mooy mën a tax nga xam ko. xam nga jullit yi lu ñu bëggoon yàlla defal leen loo xam ne bu leen yéeféer yi dóoree duñu ko yëg moom rek lañu bëggoon te defe ne yonent bi mën na ci dara. yàlla ni leen mukk séddale bu ëpp baaxul, séddale bu ëpp baaxul. am na lu ma leen may, am lu ma leen may ñoom, am lu ma leen dolli te ñoom amuñu ko. te moo di bu ngeen leen dóoree mu metti, bu ñu leen dóoree mu metti, waaye yéen yaakaar ngeen ma te ñoom yaakaaruñu ma. loolu doy na sëkk. waaye yaakaar ma ba noppi ma jox la yoolu yaakaar nga bëgg it ku la dóor doo ko yëg, mënul nekk. waaw am la sëriñ Fallilu waxoon ca ganam ga, mu ni ko sëriñ bi dimbale ma fay impôt, mu ni ko am, mu ni ko ñaanal ma, mu ni ko ëpp naa def nag. waaye itam mag ñi seen yaatu dënn moo ca àggoon. yàlla defal na ko mag ñu bare ba ci suñu réew mi